bëri na kër yoo xam ne fii bi ñuy nekk xale dañ fi doon fréquenter amoon naa fi des amis d'enfance. ñu ne Grand Dakar c'est une longue histoire parce que léegi coordonnateur wax na ko jàpp naa ni ñi gën a sonn ci xeex bi Grand Dakar ci la bokk. léegi rek maa ngi gis suñu rakk bëre Diallo defe naa Abdourahmane mi nga xam ne defe naa bi ñuy rey Idrissa ci lañ ko dóor bal ci tànk boobu léegi mu nekk ci jafe-jafe waaye nag ñun dañ dul ñoo xam ne dañuy won gannaaw koo xam ne dafa ànd ak ñun di xeex ba dara dal ko moo tax nit ñi jàpp nañ ci luñ ci mën ba tey tegal nañ ko prothèse mu mun a dox am tuuti autonomie di dox ay soxlaam noonu ñu ko defee ci moom defal nañ ko ñu bëree bëri ñi nga xam ne ñii seen loxo la ñii seen tànk la parce que c'est ça l'esprit Pastef. On est ensemble, on se bat ensemble, on tombe ensemble, on se relève ensemble, mais duñu seetaan kenn. ñu ne Grand Dakar c'est une longue histoire li ma fi taxaw rek war nañ ma déjà ñetti turandoo yoo xam ne ñoom ñëpp ay Ousmane Sonko lañu. kon li may njëkk a def mooy massawu leen. massawu leen rawatina yéen ndaw ñi ci li ngeen xam ne yéen a ngi koy daj ci xeex boo xam ne vous ne l'avez pas choisi, on vous l'a imposé. benn apprenti dictateur boo xam ne tey jii fitam toogul te leer na ko ni dans 10 mois suñu demee élection présidentielle bu Ousmane Sonko nekkee candidat gannaaw yàlla kenn mënu koo tere nekk président de la république. mu ne nag loolu nga xam ne yàllaa ko tudd mais it muy loo xam ne liggéey bu méttee métti la. Ces 8 dernières années ont été très difficiles pour ñun ñii ñëpp. du waa Grand Dakar kese. du waa Ziguinchor kese du waa Casamance kese du waa Dakar kese du waa Saint-Louis kese du waa Mbacké kese mais mun naa ne Sénégal bi yëpp tout le Sénégal ñoo ànd di xeex bi ba ñu egsi fii ba nga xam ne tey ñëpp am nañu yaakaar ni dans 10 mois dinañu démarrer le véritable changement structurel que le Sénégal attend depuis 64 ans. loolu nag la Macky Sall ne du fi amee loolu moo tax yéen les jeunes conscients yéen du ngeen jeunesse boo xam ne dañuy ñëw di leen jox ay 2000 5000 vous êtes conscients